ah yow laay déglu nga jox ma micro bi teg maa dimbali ñu SMS comme technologie bi dafa avancé maa ngi yow ñu SMS bañ a dugg ci ay wax. mën nga ma accordel temps wi non. nu may def. tara ngay artiste accordé waaye dinaa sonn nag nan dem rek. naa ni moo de më bëgg nga ko bi ngay jàng xam naa më rek nga jàng. yow xam nga yaa bëgg a sonal sa bopp technologie bi dafa avancé SMS génne sa téléphone loo may laaj nga tontu ma ko nga wax ma ko ma tontu la fii leeral ko ñii loolu gënul gaaw. Mbaye Diop Jamil la ngi seetaan te moom moo sponsorisé loolu gënul gaaw. mais doom ma si. bu ma doon tux kat mën naa fee taal tux ba micro bi ba kii bi jeex ma ñëwaat tontu la ni la na nga waaw bu ma doon tux kat. moom nag daa neex daa naqaree waxal de man yow laay déglu yaa waxagul. mais maa ngi wax yow do yaa ngi wax nii nii wax la nii yow yaa ngi wax nii sa digganteeg yàlla yaa ngi wax. léegi ma li may def ni lu mu doon. ah dangay layami dangay layami waaye waxagoo dangay waaj a wax. nee na nga coupé nee na nga coupé. naqari nga dara torop te mën a wax di lii du sotti de defe nga ni ñun ñoo sikk fekk yaa sikk lii lan la yow it yow yàlla dogal na mënoo wax SMS bi xew na technologique bi avancé na del message léegi ko message mu tontu la sax nii waaye nii buñ ko bëggee jàppee nag dinañ fi toog lu ëpp liñ toogoon bi programme bi commencé gul te nit ñi danoo sonn nag ah waaye lii nag lii ku ko wax sa maam sey yi nag te yow da ngay mer te mënoo wax ah fi mu ne boobu ba léegi wax goo te jàpp nga ni yaa ngi wax waaye yow kii lu ko dal waay waye leen xale leen yoonu daara ju coupeel coupeel nee na nga jox ko kuu mantane changer liggéey nga bañ